مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyu tey ziar yàlla na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj soxna soo xam ne dañ ko opéré woon fekk doon am doom nee na ginnaaw ba nag opéré ba wérut waaye mu ëmbaat muy laaj ndax sañes naa dindi ëmb boobu. waaw bu saxee ci médecine yi saxal di ay jullit lu xam saxal ne bu wéyee moom bakkanam mën na caa def su boobu mën nañ ko dindi waaye nañ am lu leer ci ne moom amul genn anam goo xam ne mën naa wéy di gàddu ëmb bi bu ko defee rek faaw bakkanam mën na caa def su boobaa nag moom xet li ko mooy gën a yey wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii liggéey ci banque boo xam ne day liggéey ci riba luy àtteeb liggéeyam boobu. waaw bu dee banque bi de ñu ngi jëfandikoo riba moom jàppalante moom ci loolu du dagan. am na nag yenn jëflante yoo xam ne banque mooy def fi riba banque war naa mën a jëflante clients yi ci anam goo xam ne du riba waaye buy leg la ñaare ci lay def riba waaye bu dee nga denc fa sa xaalis mu la koy dencal di la fayoo ci li mu la ko dencal loolu liggéey bu tegu ci yoon la. bu dee ci yu mel noonu la moom liggéey bu baax la waaye saa bu leeree nag ne ma ngay jëfandikoo riba te moom moomu di ci liggéey mais saytu loolu ci la bokk loolu mu dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis fa mu nekk ci Ndakaaru noddukat boo xam ne du wax allahu akbar waaye nee na allah lay wax demee lu jàng xel gi mu laaj atteb loolu du dagan lu jaadu ndax noddu xeetu zikkar yi la bokk nit ku koy def da ko war a jàng bu mën ko su ko mënut ñu jàngal ko su ko mën te man ñu bàyyi ko ci wuti keneen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy denc am néew taxaw ak toog lu ci gën ñaar yëpp dagan ñu aju te warte nit ak yitteem su bëggee taxaw mën naa taxaw su bëggee toog mën naa toog wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daf daan defal baayam ay mbir nee na ginnaaw bi ay mbokkam jaxase leen ba baayam ne ko daal li nga ma daan jox téye ko nee na mu di ko jox dara mu mel ne da koo nangu te jël muy laaj lay atteem ci loolu ak ndax ñàkk jox gi dana ko wàññi dara. waaw bu fekkee ne moom day ab dundam moom la war moom moo ko war a dundal bu fekkee ne baay bi amul lu mu dundi kon doomam moo ko war a dundal bu dee kenn buñ dee mbooloo ñoo war a bokk dundal ko. bu dee nag man na boppam moom la mu koy ji ci teraanga ci lu baax loola lu ñu sopp la waaye nekkul nag farata joo xam ne faaw da koy def. su dee lu mu aajowoo te mënu koo ñàkk moom la koy war moo ñam bokkal waaye bu dee yoo xam ne moom mënal na ko boppam kon nekkul lu ko war waaye lu baax la ci jokk mbokk la ci sàmm li mu seq ak waajuram la kon lu mën a def rek ba jubóog moom na ko def ndax loolu mooy li gën waaye nag bu ko joxee dara mu delloo ko moom téye gam koy téye tekkiwul ne lor da cee nekk ndax comme lu baax la doon def mu mel ne kee soxlawu ko suba bu ko téye dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj daa bëgg ko leeralal li ñuy wax li'tidaal ak tumaninatu ci julli. waaw i'tidaal ak tumanina de ay farata lañ ci julli. i'tidaal mooy yamoo gi nit ki yamoo bu taxawee mu taxaw nga xam daa taxaw ñi ko taxaw di def ci yëpp nekk fu ñu nekk yax bu ne nekk fa mu nekk am na ñoo xam dañuy taxawee dañuy sëgg mel ne ko sëgg déedéet loolu du i'tidaal da ngay siggi ba taxaw jonn boo rukkooyee ba siggi it nga siggi waat ba taxaw jonn am na ñoo xam ne bu ñu rukkooyee bu ñu siggi tuuti la ñuy siggi rek adroot ñooñu bàyyi nañ farata muy i'tidaal. naka noonu boo sujjootee bay siggiwaat da nga war a siggiwaat ba toogaat nojju ba yax bu ne delluwaat bérébam bay mel ñi nga xam ne dañuy siggi tuuti rek daal di rotaat sujjootum ñaareel waaye da nga war a siggiwaat ba toogaat kon lu ci nekk nga dem ba cër yi bi fenn fu nekk nem foofu nekk fu mu war a nekk loolu moo tudd i'tidaal. tumaani nag mooy nga dal ci as ngir maanaam bi nga rukkooxee nga ne fa dégg ba benn cër yëngu tutut lu mu gàtt boo siggee ci rukkoo bi it nga ne dégg as ndiir ba benn cër yëngu boo sujjootee noonu boo siggee noonu ñoo xam ne fu ñu tege seen jë tejuwaat nañ ko fu ñuy rukkoo jugaat nañ ñooñu dañoo bàyyi tumaani na kon li ñu wute mooy i'tidaal mën naa am te tumaani du am tumaani na mën naa am te i'tidaal du am masalan gi siggi ci ab rukkoo te siggi ba taxaw jonn
daa siggi tuuti rek sëgg na fa dekk wala diir kooku def na tumaanina waaye dafa i'tidaal waaye bu fekkoon ne dafa siggi ba taxaw jon waaye taxaw fa ni dégg ak ndiir daa taxaw jon rek daa dorot ci saasa kooku it bàyyi na tumaanina kon ñaari farat la yoo xam ne dañoo jege waaye bokkuñ nag wallahu taala alam mbokk mi laaj luy atteb taaral jàkka ci lislaam waaw rafetal ko yenn rafetaay yi day bu dee ci mazhabu Maalik moom dañ koy sib bu dee day soxal nit ki ba du mën a teewlu moo tax dañuy wax ne xibla dañuy sib ku koy rafetal ndax ñaare mën naa tax ki julli jàkkaarloo xibla bi di xool rafetal yooyu ba tax du teewlu ni war a teewloo wallahu taala alam mbokk mi laaj nee nag ku jëndoon ci barab lu mat juróomi tonni ciment waaye ne ko nag dama ko fi bàyyi ndax daa am xaalis bu muy seen mu ne mu dem ay weer jotut ci xaalis boobu muy laaj ndax bu ñëwoon di bëgg a jël ciment ba day dolli wala déet waaw bu saxee ne wax nañ bu juboo jëndante kon moom ciment ba fa nekk moo ko moom mu ameel nag borom boutique bi xaalisam la ñu waxante woon ne loolu la ko ameel ndax ciment boobu buñ ko sàkkee moom day ñàkk ndax moo ko moom da ko dénk léegi dafa dénk borom boutique bi ak ciment ameel ko xaalis kon saa yu dikkee fay si ak bu fay si wut bu fekkee ne jubóo nañ ci mu jël ciment ba da koy jël yóbbu bu ca lor amoon it lor amoon ndax moo ko moom denc ko fa waaye xaalis bi mu waxante woon ak borom boutique bi nag loolu la ko ameel wallahu taala alam mbokk mi laa nee na luy àtte biral gi maamoom yi di biral allahu akbar ji mujj njëkk ñuy sëlmal waaw allahu akbar ci maamoom de dañoo sopp mu di ko yàllu yépp nag lu ci dul kàbbaru armal maamoom moom dañoo sopp kàbbaru armal lañ sopp mu di ko biral ak sëlmal lu ci dul yooya dañoo sopp mu yàllu xanaa kuy jottali ngir ilimaan kàddoom dafa xumbut wala dafa mbooloom dañoo bari lool boobaa mën naa am kuy jottali ci maamoom yi bu dul loolu nag kàbbar yooyu yëpp dañoo sopp ñu di ko yàllu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nu ñuy jullee ab néew jullee néew de ci fardu kifaaya la bokk bu fekkee ne mbooloo koy jullee am ilimaan ji day taxaw ca fa tolloog ndigg la bu dee góor la loolu mooy mazhab Imam Malik bu dee jigéen mu taxaw fa tolloog mbagg ma te bañ ko sori lool ko bañ a sori néew bi lool daal di kàbbar boo xam ne yëkkati ay loxoom ci kàbbar bu njëkk bi bu kàbbaree mu jàng julli ci yonent bi sant yàlla julli ci yonent bi ñaanal néew bi daal di kàbbaraat sant yàlla julli ci yonent bi kàbbaraat loolu def ñeenti yoon bu ñeenteel bi nag bu kàbbaree kàbbaru ñeenteel mu ñaanaat daal di sëlmal boo xam ne da koy def ba ñi nekk ginnaawam dégg ko maamoom yi nag ñoom ñëpp dañuy sëlmal boo xam ne ñoom dong na koy dégg suñ ko julee it ñoom ñëpp dañuy taxaw néew bi nekk seen kanam bopp bi féete ndeyjoor wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ab jullit bu faatu ay mbokkam daf bis ba mu faatu woon bu dellusee ñu daje togg ay ñam jàng alxuraan jàng xasida yéene ko yool ba ndax lislaam da ko tere waaw lislaam di diglewu ko moom lislaam diglewut ñuy dajaloo ci ab bis boo xam ne ci la nit ki faatu woon bu dellusee di ca daje di ca togg ay ñam li mu digle daal boobu julli faatoo nañ ko denc nañ koy ñaanal waxtu ne yow mi nga xam ne sa mbokk saa bu sam xel demee ci moom wala saa boo jullee ñaanal ko yàlla yërmaane ko njëgal loo mën a def ci lu baax it waxtu ne di ko yéene yool ba loolu nga di ko def loolu lañ sant waaye néeg ba at bu fekkee moom ci ngay daje di ko def moom loolu du lu am solo bi ci def it daje googu leen mën na caa xew ñu war te jaxasoo di fa jaxasoo yàq goo xam ne lislaam diglewu ko wala yu mel noonu cosaanul nit bu faatoo sax togg ay ñam yooyu du cosaan ci lislaam li cosaan ci lislaam nit bu amee ab dëj ay dëkkandoom ñooy togg andi leen waaye ci lislaam xamuñ nit ñi faatule dajaloo di togg ay ñam di ko jox nit ñi te am na ci yoo xam ne sax du dagan ndax bu fekkee ne nit ki faatu dañoo jël ci alal jam fi bàyyi te ay gone yu ndaw nekk ci yoo xam ne ay jirim lañ alal jooju moom ku ko lekk danga lekk alal jirim bu fekkee ne ñoom ay mag lañ jël seen alal bopp def ci boobu sañ nañ ko ñoom ñoo ko moom duñ wax ne xëy na lu arab la bu fekkee ne jaxasoo wut ak lu ñu tere nga xam ne jaxasoo ñu wut jaxasoo nekku ca faat ay waxtu amu ca yàq amu ca wax lu ñu wut wax amu ca waaye daal lislaam santaane wu ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa am dëkkandoom boo xam ne daal nee na du ko mere ba moom saa yu ko nuyu du ko fay koy romb di ko nuyu du ko fay muy laaj ndax moom mën naa ko bañete ñuy kon
te jàpp boppam wala déet waaw nawee di ko nuyu rek moom la ko war mooy loolu dañ ko sant saa boo rombee sa mbokku jullit na nga ko nuyu ñaanal ko jàmm asalaamaaleykum mooy yàlla na nga am jàmm loola bu ci wéyee yàlla mën naa tax mu dëpp moom mais la taxoon muy jàpp boppam muy des dellu si ginnaaw waaye aw ñaawteef dee su ko fay ñaawteef moom li muy def muy lànk bañ koo fay ñaawteef la kon nag dee su ko fay moom itam bañ ko nuyu ndax bañ ko nuyu it ñaawteef la ndax ndigal la kon na wéy di ko nuyu te ñaan yàlla def jàmm seen diggante wallahu taala alam mbokk mi laan nee na chauffeur boo xam ne dañ koo jox conteneur nee na boo xam ne kenn dajiwu ko nee na mu dem ba ca biir nag mu gis ne sàngara luy atteem waaw bu leeree ne moom day xamutoon lim yëpp foogu ko waaw amu ci bàkkaar ndax jubul wutoon yóbbu sàngara waaye nag ab jullit war nay wóorlu ñu lépp ba mu ko yabloo ay conteneur waroon naa laaj conteneur bi lan la loolu mooy la ko waroon wallahu taala alam mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa am doom ji nag dem na ba àgg ci mat mukallaf waaye juróom gi sonn ci bëgg muy julli waaye nanguta julli muy laaj atteb loolu waaw bu fekkee ne du njuumteel ci njëlbeen nga de nga xam ne da koo bayaloon ba mu àgg foofu ëpp naa la ko waroon nga xam ne dañoo xam ne ko ne bu amee bu duggee ci juróom-ñaareelu atam nañ ko tàmbalee déggal julli bu amee fukki at nañ ko bàccal ngir muy julli ak di ko ci soññi di ko xamim loo xëy na bu loolu amoon mën naa am du àgg si fii kon loolu gàttañ lu la waaye lu mën a xew moom bu àggee fii it na koy ne yooyu di ko digal saa bu julli jotee na ko woo soññi ko bu lànkee nag moom jaanam wàcc na ndax la ko war mooy loolu saa bu waxtu jotal na ko woo soññi ko ne ko julli génn ba nga julli wallahu taala alam mbokk mi laa nee na ndax li ñuy wax mujj taxit jamono ji am na wala déet mujj taxit du ñàkk ci jamono xëy na nag jamono ji moom ijtihaad gi ñu gën a taam mooy ijtihaad gi nga xam ne mbooloo koy def ay kuréel ñoo koy doon léegi nga xam ne masala mu ñëw naazila bu am boroomi xam-xam ci wat yu wuti la ñu dajale ñu wax déggoo ci wax ci ba tënk ci dara jamono ji moom ijtihaad boobu mooy bi gën a tasaaroo te moo ëpp njëriñ nag ndax moo gën a xóot wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa am day jaay am jigéen ji ñëw léeg-léeg di fa teewu di waxtaan moom dem waaye nee na am ñeneen ñu ko moytuloo jigéen ñi naa ko jubut ndax lii moom lu taxawaay la ko war ci loolu waaw jullit day wërta séq ak jàmbur bu jigéen lu weesu li doomu aadama ak doomu aadama bi séq mu doom kon toog di waxtaan moom bu fekkee jàmbur bu jigéen la wuñ ko séq ndax toog di waxtaan mën naa jur yeneen rawatina bu fekkee ña koy wax loolu xëy na ci buntu laa biir lañ koy waxee xam nañ ci moom loo xam ne moo tax ñu di ko wax ad diinu nasiha la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam wax wallahu taala alam mbokk mi laa ne daa gis koo xam ne day jëfandikoo wér du ma xus waaye nag charte bii nga xam ne ci la bokk muy di teew ci julli mbooloo su amul ngànt nee na moom du ko def te nee na amul ngànt waaw ngànt day daa xóot wax ne diw amul ngànt te moo rafet njort rek ci mbokkum jullitam ginnaaw ma nga góorgóorlu bay jëfandikoo du ma xus na jàpp ne bu demul ca mbooloo ma am na ngànt lu biir xëy na lu mënta wax ak it lu mu ko mën a laa biire xam ne bokk na ci sart yi muy dem ca jàkka ja wala muy julli mbooloo bu ko leeree nag ne moom amul benn ngant xëy na gàttañ ba kooku it na xam ne la ñuy def du noonu wér daa am ay sart boo bëggee wér dafa nekk lu ñu nangu lañ cay séenu nga am ko ca da ngay matal sart ya wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa demoon ci takk goo xam ne nee na daal gisul kenn ku ñaan ak kilifa fa nekk daal ñu wax ko ne mooy def lépp nee na mu jékki-jékki def lépp daal def xutba muy laaj ndax see boobu wér na waaw kenn nit mën naa ñaan maye mën naa am kooku bañ ko waxee daa wax ne diw sàngam may naa ko diw ci ndigalu ay kilifaam te moom it nangu na ko kon dafa nekk wakiilu ñaar ñëpp nit bu nekkee wakiil teewal fa kii maye kii nangu mën naa wax loolu may naa diw diit nangu na su boobaa sëy ba day fasu wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada